saa soo mënee sangu sangul boo mënee diw diwul boo mënee naan naanal feebar bu la man di dal li wér te wóor incha allahu taala doo ko mës a duggaale ci biir bàmmeel feebar bu nekk ci yow dana wér kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax am na solo leer na. Cheikhouna Fall mi doon laaj ci numéro bi ci commentaire yi mën nga jël numéro cabinet yi ñetti numéro la yoo xam ne boo ci wootee di nga mën a jokkoo ak soxna Seynabou nga mën a jël rendez-vous bu ko defee di nga mën a ñëw toog ba jàkkaarloog ñun bu ko defee la ñu man ca say mbir ñu mën koo def kon képp ku ñu soxla mën na woote ci 78 422 40 15 78 422 40 15 wala nga woote ci 78 753 13 13 78 753 13 13 wala 78 753 14 14 78 753 14 14 ñetti numéro yëpp incha allahu taala ku ci woote di nga mën a jokkoo ak Serigne Mamor Mbacke kenn Serigne Touba bu ko defee nga mën a fixer sa rendez-vous bu ko defee soxla soo mën di am bu ci yàlla andee boo dikkee luñ ca man rek ñu def ko tawakee lu ci suñu borom yàlla na yàlla faj aajo yëpp. mbokk yi Cheikhouna Fall yaakaar naa kon sa réponse mu ngoog indil ñu ñaan bu efficace pour cat waaw mu ne ma jox ko ñaan bu efficace pour cat dinaa ci ñëw léegi incha allah ngeen baal ma jeexal buntu bi nga xam ne moom laa ubbi woon yaakaar naa waxoon naa koo xam ne dafa tawat Jóob damaa xamul ndax secret boobu joxe woon naa ko xam nga comme damaa jëm mag moo tax xel mi des fois day nëx léeg-léeg ma joxe secret ba pare fàtte ne joxe woon naa ko joxewaat ko waaye loola it moom la répétition et pédagogie dama waxoon ne koo xam ne dafa tawat nga def ndox mu sell ci ndab lu yem te set jàng fatiha 40 fois est-ce que waxoon naa ko jàng fatiha ñeent fukki yoon ànd ak yéene ju sell nga génneel ko sarax yéene ko muy faral di sangu ca saafara sa ak di ca naan ak di ca diw feebar bu ko man di dal dina wér yaakaar naa joxe gu ma ko de waaw kon ma leeralaat ko koo xam ne dafa feebar bu ko man di dal ci àddina feebar boo jàpp ne bokku ci jàppal na ci boobu laa tàmbalee xaw ma feebar boo hôpital mën a faj xaw ma bu mënta faj xam nga lu ma xam mooy feebar bu yàlla mën a faj te yàlla amul feebar bu mënta faj waaw yàlla amul feebar bu mënta faj dafa mel ne maa ngi doon bëgg a wax léegi lu jëm ci wàllu examen maa ngi ciy ñëw incha allah waaye ma yeggali fii te dellu siwaat secret yi dafay dem ba bëri ci sa bopp li nga tiim ci téere bi ak li ci bopp bi des fois dafay duggante des fois ndeysaan loolu moo tax ma tàmbali bi fàtte ko yegg ci bee waaw kon ma yeggalee boobu ba noppi mooy koo xam ne dafa feebar ak feebar bu ko manti dal ci àdduna moo xam faju na hôpital munuñ ci dara mu faju ci ñaan yi munu ci dara mu faju ci wolof faju lu ne faju na ko mënta fexe ba wér nañ ko wutal ndox mu sell man nag bu ma nee ndox mu sell ndox mi ma leen di gën a conseiller du ndoxum robinet waaw ndox mu sell waxuma ndox mu set nii ci gis-gis de sell dëgg conseiller wu ma leen ndoxum robinet dama naan bu fekkee sa kàttan mate na ko nga am koom-koom bi wutal ndoxum sam-sam moo gën a barkeel ci ndox yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na ku koy naan mbokk mi bind numéro téléphone am ci commentaire yi day numéro bii mu bind xaw ma ko xëy na bu fekkee dafa am leneen lu mu bëgg rek ngeen comprendre ko noonu mais doonul sama numéro waaw bu fekkee xëy na bindkat la wala ku bëgg a bindal nit ñi loolu yi na ko préciser damay bañ ñu bind ay numéro téléphone ci commentaire yi ku ko gis yaakaar ne sama numéro téléphone la sama numéro téléphone mooy numéro bii Toufa Njing bind Toufa mooy 78 753 14 14
boobu moom sama numéro la waaye bii ma njëkk a gis léegi moom boobu xëy na préciser li tax mu bind numéro am bu ko defee nit ñi mën a comprendre sinon bu fekkee dañoo continuer di ci bind numéro ku ci bind sa numéro téléphone te waxoo li tax nga bind ko dama lay bloqué loolu moom amul ma dem te ñëw damay bloqué parce que bëgguma nit ñi di ci woote yaakaar ne man la te lu ci xew ñu jàpp ne sama responsabilité la loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi bu fekkee nag am na doole yu wut ndoxum sam-sam lañ koy wutal bu fekkee sa kàttan gënewu ko ginnaaw ndoxum sam-sam ndox mi gën a sell mi ma jàpp ni moo gën a sell ndoxum taw jamono ji moom ndoxum taw yomb na parce que mi ngi taw waaw rawatina nag ndoxum taw mi gën ci ndoxum taw yi mooy ndox moo xam ne da nga koo taataan direct te jaarul fenn maanaam sotteekoowul ci ab terrasse sotteekoowul ci ab seng ndox moo xam ne da ngaa teg ndab ci digg ëtt bi maanaam foo xam ne asamaan si da koo tiim direct ndox moomu ñëw wàcc ci ndox mu ci ndab li ndox moomu moo gën a sell ndax mën naa wàcc ci terrasse bi ànd ak sobe wala sobe takkoon fa wala leneen ak leneen mu ànd ca ndox ma te loola mën na koo yàq ci wàllu saafara waaye li gën a wóor daal mooy taataanal ndox moo xam ne ci asamaan si lay jóge wàcc ca la nga koy taataan bu fekkee amoo ndoxum taw bi ma jàpp ni moo ci gënaat mooy ndoxum teen waaye ndoxum teen mu jaarul ci ay machine waxuma machine yoo xam ne dañ ciy def gasoil ndox ma di ca jaar di saf essence wala gasoil wala machine yoo xam ne dañ ciy def ay eau de javel ak yu ni mel ndox mi di ca jaar mu di ko soppi ndox moo xam ne dafay jóge ci teen bi direct ñu bàgg ko mu génn ndox mooma ba tey baax na ñetti ndox yi daal maa ngi leen koy conseiller ñetti ndox yi moom conseiller naa leen ko bu baax li tax boolewuma ci ndoxum géej nag ndoxum géej dafa am ci leneen lum jëm waaw léegi nag kon ndox mu sell mii lañ lay wutal nga dem ci koo yaakaar ci làmmiñam barke kum man di doon baax na kum mën a doon baax na koo yaakaar ne làmmiñam am na barke rek baax na boo demee na la jàngal fatiha muy alhamdu ba ca wala daalina 40 fois mu di ñeent fukki yoon na ci ànd ak yéen a ju sell bu noppee ca loola ba tufli ko ca ndab la na fekk mu jëndoon ab sarax teg ca wetam maanaam na fekkoon mu jëndal la ab sarax bi nag boo ma laaj lu may saraxe lépp loo saraxe te muy lu ñuy lekk rek baax na bu dee ndawal baax na bu dee ceeb baax na bu dee dugub baax na bu dee suukar baax na bu dee tàndarma baax na bu dee miskit baax na lépp lu ñu mën a dugal ci ak gémmiñ mën koo jëfandikoo te muy lu baax lu dagan loolu yi mën nga koo saraxe léegi nag bu noppee ca saafara sa ba tufli ca lam cay tufli jàng nañ la muy jàng ba wal ko ca bu noppee nag da ngay jël sarax boobu nga dem saraxe ko yow aji feebar ji wala bu fekkee feebar bi mënoo jóg ñu saraxeel la ko boo noppee nag ndox moomu ngay jël di ca sangu di ca naan di ca diwu saa soo mënee sangu sangul boo mënee diwu diwul boo mënee naan naanal feebar bu la mën di dal li wér te wóor incha allahu taala doo ko mës a duggaale ci biir bàmmeel feebar bu nekk ci yow dana wér kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax am na solo leer na du jar ñu ciy dellu siwaat